ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. mbokk yi àddina asalaamaaleykum mbokk réew mi asalaamaaleykum mbokk yi topp seen bu mag bi di Géwël Noble TV tey dinañ ñoo ngi fii ci ndaanaan comme ni ñu ko daan defee ñu indi leen émission bu am solo bi ñu leen indiloon muy ëttu sikarkat yi tey nag ñu dalal ci ndaanaan la ñuy wax Serigne Cheikh Gueye Zikrullah kenn du ko nattal ci Touba kenn du ko nattal ci Alieu di jàmbaar di ndaanaan ci yoon wi def tey jéego ci Zikrullah waxaat yi kenn du ko fàtte moo ànd ak ndaanaan waaye formé ay nit di ndaanaan tey moom lañ dalal muy Serigne Cheikh Gueye Zikrullah kon yéen ñi ñuy topp saa su ne ci seen bu mag bi di Géwël Noble TV heure bu ñëwee rek ngeen bëgg waaye tey yaakaar naa képp ku ñu topp da nga bëgg mboolem tund Kajoor mu ngi jàmbaar nag cosaanoo ci Kajoor xam naa bu ñu ñëwee ci wàllu cosaanam ñëpp dinañ xam kii toog di Serigne Cheikh Gueye Zikrullah xam naa dañ ko jox mu nuyoo bu ko defee mu ñëw nag saxaar bu jubee gaar day korni kon gis naa Serigne Cheikh Gueye Zikrullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa àdduna maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar te di màggal ñëpp di baal àq ñëpp di ñaanal sëñ Moustapha li nga xam ne mooy xalifa général ku mu di ñaan yàlla sa borom guddaloo fanam dina koy jëral doole Cheikh Ibrahima Fall di mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam ne waa site internet la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah yàlla buur bi kenn la la ilaha illallah muhammadu rasulullah waaw kay asalaamaaleykum mbokki réew mi dégg ngeen Serigne Cheikh Gueye Zikrullah ci ni mu nuyoo ci yàlla buur bi kenn la di yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy njëkk mooy mujj yàlla sunu borom dégg ngeen li mu tàgg di sikkar soo am solo si di lu am solo muy Serigne Cheikh Gueye Zikrullah kon mbokk ñu topp saa su ne nii rek lañ koy defee saa su ne di ñëw di leen indil ngir dab seen bànneex mboolem loo xam ni yéen a ngi ñuy topp ci seen mag bi di Géwël Noble TV bu leen nu ko dagaanee leen di bay suñu képp lay kàttan tey nag ki leen indil mooy Serigne Cheikh Gueye Zikrullah dégg ngeen dem nuyoo bi war na solo nuyoo bi rek daa jeexal émission bi waaye ca biir ngeen di dégg ndax gars yi awoogul yor nañ ka lay bees tàq te buñ ko indee mboolem dañ ñëpp bépp tey nag ñu ànd ak Serigne Cheikh Gueye Zikrullah Serigne Cheikh Gueye buñ ko waxee mooy Zikrullah waaye Serigne Cheikh Gueye nan la def ak daara fan la dalee jàng fan la jànge Serigne Cheikh Gueye Zikrullah. waaw suñu maam jërëjëf ci laaj bi am na solo macha allah waaw ñun yàlla dogal na ñu ngi tàmbalee suñu jàng école bu Baye Birame Wade fa leen tàmbalee suñu jàng bi yàlla dogalee nag ñu xawoon na doy waar lool bëggoon histoire bi ñu xeex lool nag yàlla dogal suñu waajur bu góor jëree ñu fi yóbbu ñu Gàmbi man Gàmbi leen mottalee ji woon suñu njàngum alxuraan waaye la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah
sabab la ilaha illallah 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 ya la ilaha la ilaha illallah